أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi dellusiwaat ci sunu jotaay yi nga xamante ni moom la ñuy faral di amal te mu doon jotaay yi fàttalante tey nag ñu ngi dikkaat ci rek ci tomb boobu nga xamante ni ci lañ nekkoon doon ci waxtaan te mooy waxtaan ci kaawteef yi nga xamante ni moom la suñu borom bind fii ci àdduna def ko fi muy ay kaawteef yu màgg yu yéeme yoo xamante ni laaj na ñu war cee xalaat ndax suñu borom dafa wax ne dinaa leen won sama bopp ba ci seeni jëmm sax dinaa leen won sama bopp ci seeni jëmm daal di wax ne nag lii nga xamante ni daf koo bind muy ay kaawteef di ay kiimtaan ci diggante asamaan ak suuf doomu aadama yi moom dañ koy romb rek di jàll waaye kenn du ci xalaat daal di wax ne la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin akthara naasi laa ya'lamuun nee na bindee doomu aadama ni mu yéemee ak ni mu doy waaree ni ma bindee li nga xamante ni mooy asamaan ak suuf loolu moo ko gën a doy waar loolu moo ko gën a yéeme suñ borom di woote ci nag nañ xalaat jëm ci loolu waaye bu ñu xalaat jëm ci jëmmam loolu wax nañ ko ba tàyyi def nañ ñaari jotaay waxtaan ci jant bi ak weer weeg biddiw yeeg buruj yeeg yooyu yëpp ndax ay mbir la yoo xamante ne suñ borom def ko fi nii rek ngir ñu di ko xool bind ko tamit ci neen maa xalaqna samaawaati wal arda wa maa baynahuma baatilan li yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf bind ko ci ak neen maam da ko bind ci ak dëgg moo tax mu bind ko afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan ndax yéen da ngeen a jàpp ne rek man daal dama bind nii rek ngir ci ay fo déedéet yooyu yëpp suñ borom daf koo bind ngir muy dolli doomu aadama bi li nga xam mooy tawxiid di ko dolli taqwa di ko gën a dëgëral ngëmam ci boromam subhaanahu wa taala mu xam ne yàlla moom mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom te lii am lépp moom moo ko sàkk moo tax dañoo war xalaat ci yooyu yàlla bind ndax maanaam planétaire bii ñu nekk nii maanaam fii ñu nekk nii suñ borom def na fi ay aalam yu bëree ci nekk yooyu yëpp lu mat a xalaat la tey lu mat a bàyyi xel la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha subhanahu wa taala xalaqa 40,000 aalamin al insu wal jinnu aalamaani wal bawaaqi laa ya'lamuha illa allah nee na suñu borom bind na ci fii ñu nekk suuf si ñu nekk luy toll ci 40,000 aalam te aalam bi nga xamante ne ci la nit ñi nekk ak aalam bi jinne yi nekk loolu ñaari aalam rek ci loolu lépp te yooyu yëpp day mbir yoo xamante ni mbir yu doy waar la yoo xam ne yu mat a settantal la yu mat a xalaat la moo tax ki nga xam ne dafay dox ci yoonu yàlla mbir yooyu yëpp maam du ko bàyyi noonu mais da koy téye di ci xalaat muy yokk ak ngëmam ci boromam subhaanahu wa taala ndax suñ borom kiimtaan yooyu yëpp maanaam daf koo def ngir borom xel yi ndax yàlla moom buy wax borom xel yi rek lay waxal boo xoolee ci maanaam alquran yu ci bëri suñ borom ba ko waxee borom xel yi rek la ayatin li ulil albaabi du fi jeex ci alquran kon yàlla mu ngi wax ak ñi nga xamante ni dañoo yor seeni xel di ci xalaat te xalaat ci kawteef yi suñ borom yi ngir ñu xalaat jëm ci yooyu waaw moo tax suñ borom fii ñu nekk rek li yàlla def ci ay aalam ndax aalam buñ ko waxee maanaam bokkut ak kawnu aalam fi mu toll nii kawnu moo ëpp aalam moo ko ëmb ndax aalam bi suuf si ñi nekk nii ñun ak jinne yi ñoo bokk nañ ñu fi nekk ñoom ci seen aalamu bopp lañ nekk bokkuñu ak aalam bi doomu aadama yi di dund noonu ñu fi bokk jinne yi di fi nekk tamit di fi dund noonu la amee yeneen dundat yu fi nekk yoo xamante ni duñ nit duñ jinne te doomu aadama mosu leen teg bët ñu nekk fi di dund te doomu aadama ni ñu toll ci ab lim lu mu bëri jinne yi mën nañ leen fukki junni yoon ak maanaam ak juróom fukki junni yoon ak ñaar mën nañ leen ko lim bu nit ñi toll ci ab lim ci doomu aadama yi ne ci kaw suuf li ñuy bëri jinne yi ñoo leen ëpp fuuf ci maanaam ci ab lim mën nañ leen fukki junni yoon ak ñaar te jinne yooyu ne ci seen aalamu bopp di ci dund
doomu aadama yi nekk seen aalam bopp di fi dund waaw maa yeneen dundat yu fi nekk ci fii ci suuf yoo xam ñu ngi fiy dund te doomu aadama mus leen teg bët waaw jinne rek doomu aadama mus koo teg bët waaw fi mu toll nii léegi-léegi nga dégg koo xam danaa man kat damaa yor ay jinne damay gis jinne damay def nangam tañ boobu ba léegi kenn musu fee jàpp ci loxob jinne nañu jinne ngi nii te ñooñ ñu am ñu yàlla amal wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maanaam binduma nit ak jinne lu dul ne ñoom ñu jàmm te suñ borom wax ci alxuraan ne ñoom yéen doomu aadama yéen mënoo leen a gis donte yéen a bokk fii ci kaw suuf di dund waaye mënoo leen teg bët innahu yareekum huwa wa xabiluhu min xaytu laa tarawnahum mu ne saytaane ak kuréelam ñoom mën nañ leen a gis waaye yéen mënoo leen teg bët mënoo leen a gis waaw kuréelub saytaane boobu nag nga xamante ni ñoo ne fii ci kaw suuf ak doomu aadama yi ñoom dañuy ne ci doomu aadama yi di leen yàqal ndax saytaane dafa noonoog yàlla noonoog képp ku jëm ci yàlla moo tax saytaane kuréel bi nga xam ñoo ànd ak moom ci ay nit ak kuréel bi nga xam ñoo ànd ak moom ci ay jinne daf leen di yulli ci kaw suuf ngir ñu yàqal ñi nga xamante ni dañoo jug jëm ci yàlla moo tax saytaane balaa moo am ak yow problème mooy nga jëm ci yàlla maanaam toujours dafa am ak problème ak doom maanaam dafa am ak maanaam problème personnel maanaam la moom la saytaane am ak doomu aadama te balaa muy gën a mer ci yow mooy nga jug jëm ci yàlla noonu ko si yàlla daan waxee rek maanaam boo xasee ba jug jëm ci yàlla dafay mel ni rek da nga koo fekk fi mu nekk nga dóor ko nga def ko leen maanaam yitteem jëpp ci yow la ko jëmale waaw ngir rek nu mu fexee ba yàqal la suñ borom nag di ñu wax ne saytaane moom bu leen ko topp ndax seenum noonu la alam ahad ilaykum ya bani aadama allaa ta'budu saytaana innahu lakum aduwwun mubin saytaane bu leen ko topp ndax moom seenum noonu la boo xamante ni yitteem jëpp mooy yàqal leen yitteem jëpp mooy yàqal leen moo tax saytaane gis nga ci kàttanam ak pexeem fexe na ba lim bu bëree ci doomu aadama yi dem topp nañ ko waaw moo tax suñ borom ne bu fekkoon ne nekkutoon yërmande yàlla ci yéen la tabaatumu seytaana illa xalilan seytaan ñëpp a koy topp ba mu des kuréel bu néew ci doomu aadama yi te xoolal li topp ci kuréelub seytaane bi doomu aadama yi li ñuy bëri maanaam kuréelu seytaan li mu leen ëppee maanaam yéeme na waaw moo tax suñ borom di wax ne illa iblisa kaana min al jinni fa fasaqa an amri rabbihi afa tattaqiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum aduwwun bi'sa lidh-dhaalimiina badala suñ borom nee na saytaane moom nga xam ne dama ko dàq ci biir sama yërmande ngir lànk gum lànkoon ngir su jootal leen ma dàq ko ci sama biir yërmande génne ko ngir teralee leen ko yéen ngeen bàyyi ma fi ne ma fi ñukk dem topp saytaane moom bi'sa lidh-dhaalimiina badala yéen li ngeen def lu doy waar la lu yéeme loo xam xamoo leen ko waaw kon yooyu yu mat a bàyyi xel léegi nag ñu dellu si li ñu doon wax muy xalaat ci li yàlla bind maanaam suuf si ñu nekk suñ borom def ci ay aalam yu bari def ci li ne ci diggante asamaan ak suuf ni yàlla bindee asamaan ak suuf moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn suur mas naa génn fekk saxaaba yi ñuy waxtaan ci jëmmi yàlla ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal leen koy aaye ne leen lii ngeen def de moo alagoon ñi nga xamante ni ñoo leen fi jiitoon muy waxtaan ci jëmmi yàlla ji ndax yàlla maanaam lépp loo xamante sax xel xalaat na ko ba nga jàpp ne loolu moom mooy yàlla rek loolu du yàlla ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee fa kullu ma yaxturu bi baalin fa bi xilaafi daalika rabbuna al ahad lépp lu toq ci sam xel ba nga ne jàpp ne loolu yàlla la loolu du yàlla loolu yàlla féete na ko kaw wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bi ma shaa yàlla xel doomu aadama mënu koo xam mun tax xalaat ba jox maanaam yàlla maanaam ba xam ni yàlla mel moo tax yonte bi mu dikkee fa fekk saxaaba yi di waxtaan ci jëm yàlla ji daf leen ko aaye ne lii ngeen di def mooy alagoon nit ñi leen fi feetu maanaam nit ñi leen fi jiitoon nee na bu ngeen di xalaat leen ci li yàlla bind te loolu mooy li suñu borom subhaanahu wa taala tamit digle ndax suñu borom dafa wax ne ci alquran inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari
la ayatin li ulil albab allazina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar suñ borom ne bu ngeen di xalaat bu leen xalaat jëm ci sama jëm xalaat leen ci asamaan ak suuf ni yàlla bindee asamaan ak suuf la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin akthara naasi la ya'lamun suñ borom neen ni ma bindee asamaan ak suuf moo gën a yéeme fuuf ni ma bindee doomu aadama xool doomu aadama ni ko suñ borom bindee yàlla bind xolu doomu aadama defar ko xel defar ko xol defal ko roo suñ borom jël xol dugal ko ci biir xel jël xel dugal ko ci biir roo jël roo dugal ko ci jëmmi doomu aadama ruu doon lu màgg di lu yéeme di lu kawe loo xamante ni moo ëpp malaayika yi gën leen a màgg gën leen a kawe suñ borom jël ko naj ko dugal ko ci biir li nga xamante ni mooy jëmmi doomu aadama nga xamante ruu yi dañoo sàppi woon foofee ca aras doon fa jaamu yàlla doon ko fa sàbbal yu màgg yu kawe ba mu sopp suñ borom subhaanahu wa taala mu jële leen fa indi leen dugal leen ci jëmm ji nga xamante ni jël leen dugal waaw nga xamante ni nii ñu amee ay baay ak i yaay ak i maam ak i tànt ak i nijaay noonu la ruux yi amee foofa bañ nekkee ci anas ay baay ak i yaay ak i maam ak i nijaay ak i tànt nga xamante ni nii nga xamante nit su faatoo noonu lañ koy jooyee nga xamante ni di ko jooy ruux yi bi leen di yàlla di gëdd di leen wàccee ci kaw suuf noonu la leen doon jooyee foofu naa la yéen a ngi jëm ci barab boo xamante ni barab bu taq bu tilim bu salte boo xamante amaana sax mën ngeen a bañ a dellusiwaat yéen a ngi jëm ci tukki bu doy waar boo xamante ni mën ngeen a bañ a dellusiwaat waaw moo tax nit bu faatoo léegi bu fekkee dafa texe bu demee barsax yeneen moroomi ruuxam yi nga xam ne dañoo texe dañ koy laaj ana diw ana diw ana diw ndax mu ngi dund ba léegi moom danaa leen bu fekkee diw moom faat na te nekkul fa ñoom ñoo ñu texe nekk daa leen diw moom ba mu faatu kenn xamu ko ne donc kon de diw day maanaam kon xanaa diw dafa jëm ci beneen côté ba dafa jëm ci safaan ba nga xamante ni noonu suñ borom jëlee doomu aadama bind li nga xam mooy ak ruuxam dugal ko ci fi nga xamante ni moom mooy jëmmam ruux doon lu yéeme doon lu mag doon lu kawe suñ borom nag loolu lépp ni mu bindee doomu aadama cëri biir yi cëri biti yi noonu mu ko ruufalee daal di wax ne nag la xalqu samawati wala ardi akbaru min xalqi naasi walakin aktara naasi laa ya'lamun ne loolu li muy yéeme ni ma bindee asamaan ak suuf moo ko gën a kawe moo ko gën a doy waar waaye nag ñu ëpp ci nit ñi xamuñu ko moo tax suñ borom toujours day woote ci ñu xalaat jëm ci foofu di xalaat ni mu bindee asamaan di mu bindee suuf waxtilaafi layli wan nahaari ni suñ borom wuutalee maanaam bëccëg ak guddi ni ko suñ borom bindee nga xalaat ci loolu waaw moo tax yooyu ay mbir yu doy waar xoolal bëccëg ni ko suñ borom bindee xoolal li nga xam moom mooy guddi waaw ni ko suñ borom subhaanahu wa taala bindee yooyu di ay mbir yu doy waar yoo xam yu mat a xalaat la moo wax ne nag bu ngeen di def fikru leen ci asamaan ak suuf yooyu maanaam xalaat leen jëm fa waaye bu leen xalaat ci jëmmi yàlla ji moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tamit daal leen di wax ne leen am na suuf soo xamante ni suñ borom daf koo bind mu tudd albaydaa di suuf su weex tàll mu ne leen suuf soosu day am na ay dundat yu fa nekk di fa dund saxaaba yi daal koy laaj nag xanaa ñoom duñu ay doomu aadama yonent bi ne leen déedéet ñooñu sax xamuñu ne yàlla bind na ku ñuy wax doomu aadama te ñoom ñu ngi ci suuf soosu di fa jaamu yàlla di ko fa sàbbal daal leen wax ne leen ñoom sax laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun duñ mooy yàlla te li leen yàlla digal képp moom la ñuy def laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun te ndundat yooyu ñoom du ñuy nit du ñuy jinne du ñu ay malaayika te ñu ngi foofu di fa dund ñu ne ko waaw saxaabi na ko waa léegi kon ana iblis ndax ñun kat iblis ñun moom moo ñu yàqal ndax ñoom njumte loo gis doomu aadama def ko saytaane ak bakkan ak bànneex ñoo ko man ma ne ba dugal ko ci ñu ne ko léegi nag comme ndundat yooyu ñoom ñu ngi foofu di jaam yàlla di saabal yàlla te duñ mooy yàlla léegi kon
ana iblis ci ñoom yonente bi ne leen ñoom xamuñu sax ne yàlla bind na kuñ naan iblis ci nguuram gi xamuñu ko kon xalaat leen ci loolu mais bu leen xalaat jëm ci li nga xamante ni muy jëmmi yàlla ji ndax xalaat ci jëmmi yàlla ji daf lay alak ndax fa kullu ma yaqturu bi baarin fa bi xilaafi dalika rabbuna lépp lu toq sama xel ba nga ne jàpp na loolu yàlla dafa faw ko dafa kawe li nga xam mooy xelum doomu aadama te suuf soosu noonu yonente bi di wax jant bii moo koy wër jant bii da koy wër te jant bi ni muy wëree suuf si maanaam bu dee ci jant fii ci suuf si nii ñu nekk ni ko jant bi wëree diir bi mu ngi toll ci 24 heures de temps waaye bu dee suuf soos ni ko jant bi wëree dana ko wër ci 40 jours doog koo dajal te jant bi gis nga ni mu gaawee te dana wër suuf soos 40 jours doog ko dajal te boo xoolee fi mu toll nii bu dee ñun ci fii ñu nekk ni jant bi 24 heures de temps rek la koy wër nga xool kon li yàlla bind ni mu yéemee moo tax ci àdduna gisoo benn dëkk boo xamante ni dafa rawanteeg moroom bis ay waxtu rek ci lañu rawante ndax jant bi ci ay waxtu rek la koy wër mais bu dee suuf soos yi maam jant bi da koy wër ci 40 jours mooy leen bu ngeen xalaat nag xalaat leen jëm foofu waaw xalaat leen maam jëm foofu te foofa nii amee ay doomu aadama yi nekk fii ci suuf di fi dund maanaam nekk ci seen aalam bopp di fi dund jinne yi tamit nekk ci seen aalam bopp ci kaw suuf si di fi dund foofu noonu la amee ay ndund yu fa nekk di fa dund di fa jaamu yàlla di ko fa sàbbal kon xalaat jëm ci li yàlla bind waaw bu ñuy xalaat nañ xalaat jëm ci li yàlla bind yàlla lim def ci diggante asamaan ak suuf di ay kawteef di ay kiimtaan yoo xamante ne doy na maanaam doomu aadama mu di ci xalaat waaw fi na boo xoolee kawnu bi ñu nekk nga xamante ni suñu borom kawnu bi ñu nekk rek lim ci bind ci ay kawnu ay milliards kawnu moom la suñu borom amal te xoolee suñu kawnu bi ñu ko waxee fi mu toll nii maanaam dana dugal juróom-ñaari suuf si ak li fi nekk lépp ci ay planètes nga xam mën na 400 milliards ci ay planètes ak li fi nekk lépp ci ay dëkk nga xam ëpp na 200 dëkk ëpp na ko ak li fi nekk ci ay géej juróom-ñaari géej yi fi nekk ak meññet yi fi nekk yëpp ak garab yi ak gàncax yi ak montagnes yi doon ay pont yoo xam suñu borom daaj leen ci kaw suuf ñuy dëgëral suuf si comme ni nga xam ne noonu ngay jëlee sa pont daaj ko ci lal bi ngir mu dëgëral ko suñu borom jël montagne yi daaj leen noonu ci suuf si ñu ne ay pont mel ni pont ni mu mel ci lal montagne yi mel noonu yooyu yëpp ñu ne ci kaw suuf yaa ngi dégg ak li fi ne ci ay biddiw li fi ne ci ay trou noir te trou noir yooyu noonu suñu borom sàkk ci loo xamante ni mat na ñeenti téeméeri milliards ci ay trou noir 40 000 milliards ci ay trou noir yoo xam suñu borom sàkk na leen ak li fi nekk lépp ci ay doomu aadama 700 ba 800 milliards ci ay doomu aadama ci kaw suuf ak li fi ne ci jinne te lim bu nu doomu aadama yi toog rek jinne yi ëpp nañ loolu kon loolu lépp nga boole ko nag mu daal di nekk nag benn kawnu ak yeneen yi nga xam sax tudduñu ko te loolu noonu suñu borom bindee no kawnu bii noonu la bindee yeneen kawnu noonu la suñu borom subhaanahu wa taala bindee tamit yeneeni kawnu waaw ndax fi mu toll nii moo tax àdduna bii ñu nekk li fi yàlla def ci ay kawteef def ko ci kiimtaan dafa doy sëkk ci ñu xalaat ci ndax boo xoolee doomu aadama oxygène bii nga xam moom lay nooy ci àdduna nga xam te mooy tax ak dund mën a jekk oxygène boobu bi mu amee ak léegi yàggut kon da ngay gis ne kon àdduna bi rek am na yeneen mbindeef yu fi nekkoon doon fi dund lu jiitu doomu aadama dikk ndax oxygène bii nga xam moom la ñuy noyyi bi ko suñ borom amalee ak léegi dañ koy nattalee bi ko suñ borom amalee fii ci àdduna ak léegi dañ koy nattalee ci 1 milliard ak genn wàll kon lu ko jiitu oxygène bi nekku fi woon kon am na yeneen mbindeef yoo xamante ni doon nañ fi dund ci kaw suuf kon moo tax suñu borom ci alquran dafay wax ne wa iz qaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan qaalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak
qaala inni a'lamu ma la ta'lamun suñu borom bim jëlee maanaam décidé ngir ne day wàcce doomu aadama fii ci kaw suuf wax malaayka yi ne dama namm wàcce doomu aadama def ko muy sama kuutaay ci kaw suuf malaayka luñ ko wax ndax da ngay wàcce doomu aadama ci kaw suuf mu nekkaat rek dafi tuur deret maanaam comme ñi ko fi jiitoo nañ doon def suñ borom ne leen maanaam inni a'lamu ma la ta'lamun kon foofu sax xal ne am na ñoo xamante ni nekkoon nañ fi doon fi dund waaw kon oxygène bii nga xam moo tax ñuy doomu aadama dafi mën a dund bi mu fi amee léegi yàggut 1 milliard ak genn wàll waaw te suuf si mel ni bi ko suñ borom sàkkee mu mel ni ab bul tàng jër dara mënu fi woon a dund suñ borom wax ne alam yara allazina kafaru anna as-samawati wal ardi kanata ratqan fa fatahnahuma wa ja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun xanaa gisoo leen yéen ñiy weddi xanaa gisoo leen ne suuf si dafa meloon ne benn bul suñu borom subhanahu wa ta'ala daal di koy xar mu tàngun jër suñu borom wàccee ci ndoxam ba mu sedd guy ba nit ñi mën fee nekk nga xamante ni suñu borom bi mu wàccee ndox mi ci kaw suuf ngir doomu aadama yi mën fee nekk bàyyiwaan na ko luy toll ci 3 milliards ci ay année yoo xam ne dara nekk ko fi ba mu soob suñu borom ci iraadaam ba mu soob ko mu doog nag dogal doomu aadama doog fay wàcc nga xamante ni aadama bi mu wàccee ci kaw suuf léegi ci liñ jàpp mën na 10 000 ans maam ci ay année fukki junni at yi moom mën na te moo tax fi mu toll nii kon fii la doomu aadama nekk di fi dund doomu aadama ci planète bii la nekk di dund mais amul yeneen planète yoo xamante ni ay doomu aadama lañ faa nekk di fa dund mën naa am nag yeneen dundat yoo xamante ni duñ ay doomu aadama duñ ay jinne duñuy malaayika mën nañ faa nekk di fa dund waaye du planète bii moom maanaam doomu aadama moom fii rek la mën a dund kon léeg-léeg nga gis nit ñi tubaab yi ñu ñuy nax naan ñu planète sàngam am na ñi fa nekk di fa dund planète bii am na ñu nekk di fa dund ba ci jaww ji sax dañ lay wax ne am na ñu ñuy wax ay aliens ñu fa nekk di fa dund te loolu ay kii la rek maanaam boobu bañ ko daree wax ba léegi amul kenn koo xamante ni jàppagul na ci loxob aliens wala ñi ñuy wax ne dañuy dund ci jaww ji wan nañu ñu ngi nii kon am na ci yeneen planète yoo xamante ni ay dundat ña nga fa di fa dund di fa jaamu yàlla ak di ko fa sàbbaal waaye duñ ay doomu aadama moom fii rek fi la nekk ci alamu boppam fii rek fi la nekk kon ndax barab yooyu suñu borom def ko muy barab yoo xamante ni maam doomu aadama dafay dëkk dafay dund ndax la fa war a dajee ngir doomu aadama nekk fa dafaa nekkut boo xoolee tubaab bi ñi ngi bëgg ak di def ay pexe ngir dem nuñ xool nuñ mën a def ba dëkk ci planète Mars nu ñuy def ba def dëkk nga xam fii ak 2024 ñu ngi xawal di xalaat nu ñuy def ba doomu aadama mën a dëkk foofu te loolu suñu borom waxoon nañ ko bu yàgg di wax ne doomu aadama yi kat fii leen suñu borom dëkkal danañ fexe ngir di def ay pexe ngir génn ngir dem xoolaat ni ñuy def ba dëkkaa ci yeneen yi planète waaye loolu duñ ko mas a man lu dul ne suñu borom daf leen caa kàttan moo tax suñu borom wax yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuna illa bi sultaan du ngeen ko mën mukk lu dul ne suñu borom daf leen caa kàttanal waaw nga xamante ni ci suñu borom bu ci kàttanam man leen a may ñu dem ba egg ci planète yooyu man faa nekk waaye nag du doon dund goo xam dund guy wéy la dund guy wéy gi moom fii rek lañ ko may ndax foofa boo xoolee ñoom mais masalan planète Mars fi mu toll nii ñoom biñ calculé xool ngir doomu aadama mën faa dund rek ci dépense am weeram dana mat 200 millions ci benn weer loolu mooy dépense weer ngir nga mën a dund planète Mars ndax da nga soxla oxygène boo xam da nga koy nooy yëre yi ngay sol ak mboolem yi ci des yëpp yi nga xam da nga ko soxla ngir mën a dund foofu boo totalee loolu lépp xool ko dana mat 200 millions maanaam dana ko mat ci xaalis te fii ci àdduna boo xoolee amul kenn koo xamante ni sa dépense bu kër mën na 1 million kon planète yi suñu borom def ko muy planète yoo xam dañ fay dund waaw mën na leen a jay nag kàttan leen ngir ñu mën faa dem
waaye dund fa moom di kon ne loolu mënta nekk. kon ñoom adduna bi nga xamante ni ci lañ nekk planète bi ñu nekk muy 550 millions kilomètres carrés yi suñ borom li mu fi amal ci diggante asamaan ak suuf di ay kawteef ay kiimtaan yoo xamante ni moom doyoon na sëkk ngir ñu di ci xalaat waxutuma la ak naan dañuy dem di xooli ngir dañuy dëkk ci planète sangam ak yu mel noonu ndax fii ci adduna bii rek yàlla li mu fi amal am na loo xam tëna leen mënuñoo fexe maanaam ba xam lu mu doon li fi yàlla amal lépp ci adduna bi di ay kawteef di ay kiimtaan yoo xamante ni tëj na seen bopp te mu xam mënuñoo fexe ba loolu lépp ñu jàngat comme jeex naan léegi dañuy génn ne dañuy dem ci yeneen planète ngir xool nu ñu fay dundee waaw planète bi ñu nekk rek planétaire bi rek li fi yàlla def ci ay kawteef masalan tey jëlal maanaam li ñuy wax mu sallasu Bermuda loolu te maanaam ñu koy wax mu sallasu seytaan di aw xur woo xamante ni mu ngi ne ci géej gi ab àll boo xamante ni ci géej gi la nekk di ab gox bu ne ci biir géej gi nga xamante ni mu sallasu seytaan boobu moom moo composé maanaam diggante Florida al Amérique ak jusru Bermuda ci boppam ak jusru Bahama moo composé ñett yi maanaam mu sallasu Bermuda boobu noonu dañ koy wax mu sallasu seytaan bo maanaam ñetti téeméeri gox la ñetti téeméeri gox te 30 gox yi képp moom lañ dëkkee yeneen ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukki gox yi ci des yëpp maam ndox la àll boo xamante ni maam ndox da koo fees dell te ci biir foofu noonu nag fi la mu sallasu seytaan nekk te foofu gaal du ko romb avion du ko romb avion du ko naaw romb ko lu ko naaw romb ne mentañ dem kenn du la gisati gaal gu ko romb ne mentañ dem kenn du la gisati te gis nga loolu ki ko njëkk a di ko découvrir njëkk koo gis mu ki ñuy wax Christopher Columbus moom moo njëkk a découvrir loolu ci 15e siècle bi nga xamante ne ci la jaar ci géej gi di jéggi di xool ngir nu muy def ba mën a dem Amérique bu njëkk ba ngir di ko xool di jéggit bi mu demee ba jub ko ba toll ci côté boobu mooy fi ñuy wax mu sallasu seytaan boobu noonu ci GPS bi nga xam moom la yoroon mu doon ko gindi di ko won fi muy jaar di ko won penku bi di ko won sow bi di ko won fi muy jaar ngir mën a jéggi ngir mën a dem ci Amérique bi mu demee ba toll foofu GPS bi dafa commencé jaxasoo mu xam ne barab bi am na lu fi nekk moo tax ñi nga xamante ni dañuy gëstu xam nañ barab boobu muy jusru Bahama ñoom xam nañ ko ñi nga xam dañu dëkk sax Amérique rek xam nañ barab boobu fi mu toll nii ak gox bi nga xam moom la ñuy wax Florida nga xam Florida ab gox la ab àll boo xamante ni ay àll yu bëri dañoo ne ci biiram ab gox la boo xam ay àll yu bëri dañu faa nekk ak i géej ci biiram yoo xam kenn dëkkewu ko foofu nag maanaam fi la mu sallasu seytaan nekk nga xam moom mu ngi nekk ci North America foofu la nekkee boo xoolee 1881 ki ñuy wax Ellen Eston bi nga xam ne dañoo organiser li nga xam moom mooy ab course ci géej gi di njëkkalante ci seeni bato yi ci géej gi biñ demee ba egg foofu dañoo gis benn bato bu rëy bu nekkee foofu biñ dikkee doon ko nettaliwaat moom mu jël bato bi nga xamante ni mooy batom biñ ko tuddee woon ànd ak yeneen ñaari bato ngir ñu dem xooli bato boobu biñ gis foofu noonu ci mu sallasu seytaan foofu ci mu sallasu Bermuda biñ demee ba egg bato bañ gisoon foofa biñ ñëwee fekkaatuñ ko fa ñaari bato yi àndoon ak moom ngir ñuy dem di ko wëri ñaari bato yi itam kenn gisaatu leen dellu siwaatuñ ba fii may waxee kenn gisaatu ko ba fii ñuy waxee kenn gisaatu ko 1918 bato américain bi gën a rëy ci jamono yooyu ci bato yi ñu amoon bi mu fa jaaree noonu la ne mentañ moom ba léegi kenn gisaatu kenn tegaatu ko bët 1945 ci deuxième guerre mondiale maanaam juróomi avions yi américains yi yoo xamante ni dafa fees dell ak i soldats yoo xamante ni dañ doon entraîné di def ay tàggatu bam avion bi naawee ba tiim foofu dane mentañ dem kenn gisaatu ko ba nii ñuy waxee kenn mënu laa fa avion bi nekk
ñuy jëlaat américains yi jëlaat beneen avion yebal ko ngir mu dem wëri juróomi avion yooyu fi ñu nekk avion yi booboo ba mu demee moom it ne mentañ ba léegi kenn gisatu ko kenn teg ko bët kenn mënu laa fu avion bi nekk. kon ba ci 1963 Amérique ama jëlaat yeneen ñaari avion yoo xam ne avion yi guerre la mooy seen avion yi ñuy yor ñuy def tàggatu ba léegi bañ fa jaaree tamit noonu lañ ñu demee ne mentañ dem kenn gisatu leen ba nii kenn mun laa fu avion bi nekk kenn mun laa fii lañ nekk. kon koo xamante ni yow li nga dëkk muy suuf si nga dëkk rek am na fi loo xamante ni yow ba léegi xamagoo ko kon nag ngay génnee nag di dem ci yeneen planète naan da nga faa bëgg a dund yow fi nga nekk rek dalaa jaaxal xamagoo ko péegagoo ko ni ki noonu tamit yow fi nga nekk rek daf laa jaaxal nag ngay weddee nag loo gisagut àllaaxira goo xam ne yow gisagoo ko nga bëgg ko wedd yow li nga nekk nii rek mu jege la lool dalaa jaaxal ba xamoo ko te barab boobu maanaam yow ak tubaab yeeg man ak ñëpp ñoo ci bokk yam kenn mën na laa wax ne ci biir ndax ku fa egg dooroo dellu si waat waaw ku fa dugg dooroo dellu si waat moo tax ci 2017 avion Malaysia bi nga xamante ni dafa réeroon nga xamante ni ba léegi kenn teg ko bët kenn mënu laa fu nekk mboolem dëkk yi nga xam mooy dëkk yi am doole yi maanaam tàmbalee ca maanaam Amérique France ak mboolem ak maanaam Siin ak maanaam Russie ñoo ñëpp dañoo jël ay boto boo ku ne joxe ay boto ba ci dëkk yu ndaw ndawaani ñii joxe ay caméra ñii joxe ay laser ngir ñuy wër boto boobu ngir ñuy wër avion boobu laser yoo xam foo ku ne tey lu fa nekk di nga ko gis te wër nañ avion bi at gisuñu ko nga xamante ni maanaam kon koo xamante ni yow li nga dëkk xamoo ko péegoo ko nag ngay mën a nekkee fi nag bàyyi ko fi nag dem ci leneen te li yàlla bind ci diggante asamaan ak suuf buñ ko doon jàngat ba ilaa yawmi diin du jeex te loolu suñ borom àll boobu xur woowu ne ci biir géej gi suñ borom junjoon nañ ko bu yàgg 1440 ans 44 ci ay at suñ borom waxoon nañ ko ci alxuraan waxoon nañu aw ka zulumatin fi baxri lujji yaxshaahu mawjun min fawqihi saxaabun zulumaatun ba'duha fawqa ba'din ida axraja yadahu lam yakad yarayha wa man lam yaj'al illaahu lahu nuuran fama lahu min nuur bañ ko suñ borom waxee ni mu yàggee kon te barab boobu sax tey masalan suñ borom saytaane bi mu déggee ci alxuraan suñ borom daa def wa kaana arshuhu alal maa'i maanaam dégg na suñ borom wax na ci alxuraan ne arasam nga dafa ne ci kaw ndox saytaane ne ah comme yàlla daal fexe ne ba moom asamaan si moom malakut gi naa fexe ba man suuf si man it ma monk daal di dem ci kaw montagne bu kawe defar fa lu mel ni maanaam ab paleem maanaam jinne yi di ko fa jaamu foofa mu toog ca kaw siis ba mu toog fa la ko Mikaayil fekk rek dóor mu daanu mu jug rek mu tëggaa ko mbéj mu tëdd suuf mu jël tànk bi teg ci kawam na ko ana ko mel ni yàlla nga xam turu Mikaayil ni ko seele ki waxee rek maam li muy firi moom mooy ana ko mel ni yàlla dëkk woowu nag ba léegi mu ngi fi képp ku siggi saw dox ngir di jaay ak rëy dëkk baa ngi ci kaw mu ngi dala ci yow waaw kon saytaane ba mu déggee loola ba ko Mikaayil defee noonu ca la daw nag dem ca ndox ma daa dafay def ak maanaam ab palem bu yaatu bu rëy dëkk fa moo ki jinneem ak ñu ko jàmm moo tax foofu noonu mu sall seytaane boobu ñu bëri dañuy jàpp ne maanaam hunaaka arshu seytaane maanaam foofu la maanaam palais iblis bi nekk moo tax kon mu ngi noonu kon koo xamante ni li nga dëkk fii ci àdduna yow mënoo koo jeexal mënoo koo xam mënoo koo peeg kon nooy génnee di dem ci dañuy wax naan ñu planète sanga am na ñu fay dëkk am na ñu fay dund planète sanga dañu faa bëgg a dundi yow kay jànkatal li nekk fii ba pare rek soo paree doo ko dem feneen yàlla li mu sàkk dafa bëri dafa yéeme waaw li mu sàkk dafa yéeme te dafa bëri asamaan su njëkk si rek li fi nekk ci ay malaayka yoo xam dañuy jaamu suñu borom subhaanahu wa taala nga xam yonte bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ràññaani ba dikk dafay wax ne asamaan su njëkk si suñu borom mu ngi ko dénk maanaam
malaayika bu ñuy wax Ismaïl nga xam malaayika boobu li ko topp nga xam bëkk néeg li mu am ci ay bëkk néeg mën na téeméeri million ci ay malaayika te bëkk néeg yooyu yëpp malaayika bu ci nekkaat ci téeméeri millions yi ci malaayika yooyu ku ci nekkaat amaan nga luy toll ci 70,000 ci ay maanaam malaayika yoo xam ñoo toppaat ci yow kon wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa suñ borom lim sàkk dafa bëri te dafa yaatu te loolu lépp nag dañ cee war di xalaat kon ñun barab fii ñu nekk fu tuuti la te doomu aadama moo gën a dëgër bopp moo ki nga xam moom mooy jinne ak doomu aadama ñoo gën a dëgër bopp ci lu yàlla bind te gën a néew nag ay jaam yàlla ak saabal yàlla te diiwu suñu borom teral leen waaw nga xamante ni moo tax sa néew jaam yàlla sa néew looy def tax suñu borom ni la lépp loo def sax benn baax boo def dama koy ful maanaam ba mu nekk maanaam boo defee benn mu fay la ko fukk te nu sax ragal yàlla gën a yaatu gën a màggee suñu borom dama koy fulee di gën a màgg ndax li yàlla am li yàlla yor ci ay mbir sa li ngay def ci ay jaam yàlla dafa tuuti goo xamante ni fii nag munoo am loolu masalan tey àjjana rek si ne fi ne say jëf mun la faa dugal moo tax suñu borom di la fulal say jëf ngir nga mën a am as tuuti sax loo xamante ni da nga ca mën a yóbbu ci amal xeex mën faa taxawee kon li yàlla bind bëri na nañ ci xalaat nañ ci settantal asamaan si li fi suñu borom def ci ay biddiw suñu borom li fi nekk ci ay biddiw li fi nekk ci ay galaxie li fi nekk ci ay mbir yu suñu borom bind ci digg asamaan ak suuf suñu borom ne was samaa'i zaatil hubuuk mooy ay biddiw yoo xamante ni asamaan si yëpp ëmb leen téye leen yaa ngi dégg suñu borom ne was samaa'a banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun asamaan si maam suuf si day yàllaa ko bind waaye nag dafay yokk suuf si day yokk toujours yaa ngi dégg ak li fi nekk ci ay continents yu fi nekk bu njëkk mu nekkoon 3 continents ñu dem ba ci yàgg suñu borom yokkaat yeneen continents yoo xam ne nañ cee nekkaat muy juróomi continent mën nañoo dem ba ci yàgg suñu borom yokkaat ci beneen continent muy juróom benn ndax fee ci Éthiopie doon nañ fa gis barab boo xamante ni suuf si muy commencé woon doon feet ñuy gis lu mel ni ab continent di commencé waat day dem ba jëmmi jamono ndox ci diggante ba mu nekkaat beneen continent kon wasamaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun alam yaraw annaa naatil arda nanqusuhaa min atraafihaa afahumul xaaliduun yii yëpp suñu borom di ñu ko wax ci alxuraan di ñu ko nettali ñu koy gis muy ay kaawteef di ay kiimtaan yooyu yëpp nag suñu borom bëgg ñu xalaat moo tax alxuraan ni mu rawee science dafa bëri alxuraan dikkul ngir di leeral mbirum science ak yu mel noonu day wax rek ba toll ci mbir daal di koy leeral moo tax science alxuraan daf ko raw loo xamante ni maanaam li gaa yi wax ab yow mënu ko daw ndax boo xoolee li suñu borom bind ci ay trou noir masalan tey trou noir yi nga xam ñoom la suñu borom bind ñu nekk ay biddiw masalan di ay tomb yu ñuul yoo xam dañoo nekk ci jaww ji yooyu noonu suñu digganteeg ñoom mën na 10,000 milliards sana daw iya 10,000 milliards ci année lumière mën na ko te booy toog fii maanaam boo toogoon fii doo leen mën a gis waaye tey fi ne boo yoroon ci télescope yi nii mën nga leen lu langore mën nga leen a gis te suñu diggante ak ñoom mën na 10,000 milliards sana daw iya 10,000 milliards année lumière te noonu mu soree suñ borom tamit di ñu wanaat beneen biddiw boo xamante ni najmu si'ra lañ koy wax te suñ borom di ko wax ci alquran wa annahu huwa rabbu si'ra najmu si'ra fii ne boo toogee fii da nga koy gis guddi mu génn te suñu diggante moom mën na 8 années lumière année lumière leeroon na année lumière moom mooy benn année lumière mooy ñaata loolu nga def ko mooy 8 années lumière kon loolu kenn xamul nu mu toll ci espace yaatuwaay boobu yooyu yëpp te loolu lépp yàllaa ko bind te yooyu nag niñ ëppee suuf si kenn xamul nu mu toll fi ne boo xoolee suuf si bi ko suñ borom adduna bi ko suñ borom amalee ba léegi ñu di ko natt ci 13 milliards 700 millions maanaam fukki milliards ak ñett yu teg juróom-ñaar téeméeri millions ci ay at bi yàlla amalee adduna ak léegi loolu boo ko xoolee natt ko ci biir année lumière du fa nekk dara du fa doon dara te gis nga najmu si'ra boobu suñu diggante moom boo jëloon 13 milliards yi maanaam najmu si'ra suñu diggante moom mën na 8 années lumière nga jël 13 milliards
700 millions ci ay année di ko natt ci biir année lumière du fa doon dara kon yàlla ko màgg la ku yéeme la te yooyu nag na nga noonu nga leen di gisee fi mu toll nii fi ne naj mu siyaara fi ne moo ëpp suuf si fuuf nga xam tey fi noonu jant bii nii ñuy gis nii fi ne ëppee na suuf si 1,3 million 1,300,000 fois ëppee na ko li nga xamante ne mooy suuf si te noonu mu koy ëpp naj mu siyaara moo ëpp jant bi am na beneen biddiw bu ñuy wax maanaam jawsaaw fi na biddiw boobu ni mu ëppee li nga xamante ni moom mooy jant bi kenn mënu la ko wax ëppee na ko 403,000 fois 403,000 fois la ko ëppee nga xamante ni mooy ñeenti téeméeri junni yu teg fanweer la ëppee li nga xam moom mooy jant bi te suñu diggante ak moom mën na 440 années-lumière te boo tollee fii di ko gis muy génn nga koy gis ne te suñu diggante bu mat 440 ci ay années-lumière ci ay at waaw 440 sana daw iya ci années-lumière te boo tollee fii di ko gis espace boobu bépp nag yàlla amal ko def ay mbiram loolu lépp dañ cee war di xalaat di ci seetantal fi ne boo xoolee diggante suuf si ak jant bi 150 millions kilomètres la te leeru jant bii fi mu toll nii bu génnee diggante asamaan ak suuf si maanaam diggante suuf si ak jant bi leeru jant bi da koy daw ci 8 minutes diggante jant bi ak li nga xamante ni moom mooy suuf si leeru jant bi da koy daw ci 8 minutes 8 minutes képp ci la koy daw kon nga gis leer ni mu gaawee nga xam 8 minutes ci la leeru jant bi daw 150 millions kilomètres ngir egg ci suuf si kon loolu lu doy waar la fi mu toll nii te leer dafa gaaw leer seconde bu ne mu ngi daw 300 junniy kilomètres par seconde te seconde gis nga mu gaaw ci xew a xibbi mu daw 300 junniy kilomètres te léegi gis nga leeru jant bi noonu nga xamante ni diggante leeru jant bi ci digg jant bi fi mu nekk ak suuf si leeru jant bi bu koy daw ci 8 minutes fi na boo xoolee siyaara moom ci boppam leeru jant bi digganteem mu ngi koy daw waxtu ak lu waxtu la koy daw ak leer ni mu gaawee diggante mu daw ko ci waxtu kon yooyu ni ñu gën a soree ni ñu gën a soree suuf si dafa kenn xamu nu mu toll waaw kenn xamu nu mu toll te moo tax suñu borom gis nga ci alxuraan bi muy wax nee na wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun benn bis fa yàlla maanaam mooy junni at ci ñun benn bis ca yàlla mooy junni at ci ñun loolu mën na laa yéem nga ciy jaaxal na waaw loolu yéeme na de léegi nag suñu borom am na ci planète yii fi mu toll nii adduna fii ku fi am juróom-ñaar fukki at paa lay doon teg fi mu toll nii maanaam planète bi ñuy wax Siyara fi ne benn waxtu mooy toll fii ci ñun juróom-ñaar fukki at fii boo ko yóbboo ci maanaam najmu Siyara foofu noonu ci planète boobu fi noonu benn at la fay toll waaw benn at nga xam tey nit bu judd woon doonu xale nga yóbbu ko mu def fa benn waxtu fi ne bu dikkuwaatee paa lay doon nga xam benn waxtu ci ñun mooy benn waxtu ca najmu Siyara mooy juróom-ñaar fukki at fii loolu di kawtee fii suñu borom subhaanahu wa taala kon yàlla lim biddi yéeme na bëri na te waras na cee mën a seetantal ak tamit yeneen biddiw yu yéeme yoo xamante ni suñu borom daf leen a bind ñu ne ci lépp ne ci kaw na bi fi mu toll nii waaw wa samaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu thaaxib yooyu di ay biddiw te biddiw boobu suñu borom daa xam ne day dox di fëggu di yëngatu gu foor di def dëng fëgg goo xamante ni foor na fooraay boo xamante ni kenn xamut fooraayam nu mu toll nga xam doomu aadama fii ne mënu koo dégg waaw doo fooraay bi doomu aadama mënu koo dégg ndax doomu aadama fi mu toll nii tey jii rek fi ne buñ taaloon ab rajo yokk ba mu sës gis nga da lay commencé tànqal fi mu toll nii waaw rajo rek buñ ko taaloon ba mu sës rek fi mu toll nii mu commencé laa tànqal sàkkantuma la ak biddiw boobu nag ak fëggoom ak yëngutoom
suñ borom dox suñu diggante moom ba fintoon yi dégguñu ko waaw ba suñ borom dox suñu diggante moom ba fëgg googu muy fëggu ñun dégguñu ko fintoon yi te fëgg googu foor na foraay goo xamante ni boo jëloon maam téeméeri milliards yi bombe atomique dóorandoo ko ci benn waxtu dóorandoo ko ci benn saa nii foraay gi mi àndal ci maanaam kenn mënu la ko wax fintoon fëgg googu naj mu signala di fëggu fintoon yi boo boole woon téeméeri milliards yi bombe atomique dóor ko lu tax sax maanaam mu jege maanaam fëgg googu maanaam naj mu saaxib di fëggu te loolu lépp mu ngi ci jaww ji suñ borom dox suñu diggante ak moom kon yàlla dafa yéeme suñ borom biddiw yii ne ci jant ne ci jaww ji ku ci ne da am na mission bu la suñ borom jox nga di ko dox moo tax suñ borom ne fa laa uqsimu bi mawaqi an-nujum ñoom ñëpp da ca am ay barab yu ñu nekk ku ci nekk maanaam am lu la suñ borom jox nga di ca nekk di ca dox ñoo ñëpp nag suñ borom di leen lijjanti te kenn jàppale wu ko ci lépp moo ko yor boppam moo ko lijjanti boobu suñ borom di wax ne fala uqsimu bil xunnasi al jawaaril kunnasi wal layli ida asas wa subhi ida tanafas muy athuqbul aswad nga xamante ni suñ borom moom lay junj foofu mu doon ay tomb yu ñuul yoo xamante ni ñu ngi ci jaww ji nga xamante ni yenn ci scientifique yi dañoo jàpp ne adduna sax bu demee bay tukki foofu lay jaare te thuqbul aswad boobu noonu maanaam mën naa lump jant bi ak yaatuwaayam ak mbooleem planète yëpp ak mbooleem galaxie yëpp fintoon lu ko ci jege dalay lump lu ko ci jege rek mën na laa wan fintoon yi te yooyu yëpp ñu ngi ci jaww ji waaw ndax suñ borom dafay wax ne wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim jant bi dafay daw xam nga fintoon yi suuf si dafay def dawru day daw di wër boppam ci wër boobu muy wër boppam di wëraale tamit jant bi mais jant bi deful dawru moom day daw tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim fa mu daw nag jëm saa su fa eggee fin suñ borom fayal adduna bi moo tax kon yenn ci scientifique yi dañuy jàpp ne maanaam suñu borom subhanahu wa taala même bu demee bay fayal adduna bi maanaam foofu la koy jaarale ndax thuqbul aswad yooyu même ku ci dugg ku ci jaar foofu boo xasee ba dugg dootoo génn dootoo dellu si waat jeex na waaw yàlla rek moom moo xam la fa ne ci biiram te mën naa kawnu bi yëpp ak li àndal lépp mën na ko lumb waaw kon yàlla ku doy waar la te it ku yéeme la moo tax yenn ci borom xam-xam ne dañuy jàpp ne même yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi muy def rañaan sax maanaam foofu la jaare woon yenn ci borom xam ne dañuy jàpp ne bi suñu borom bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam def ci isra wal mi'raj googu noonu rañaan gi maanaam foofu la jaare woon ndax dañuy jàpp ne mooy ligne bi séparé diggante adduna ak àllaaxira waaye loolu moom ñoom seeni xalaat lay doon rek waaye yàlla ci boppam ay mbiram dees koo mën a tënk xel da koo mënul tënk yàlla xel da koo mënul tënk yàlla wala yuhiituna bi shay'in min ilmihi xam-xamam kenn mënu koo tënk xel mënu koo peeg mais moom yàlla mën na laa xam ba jeexal la tàkk waaye yow fi ne mënoo koo xam moo tax ñuy jàpp ne suñ borom bu doon fayal adduna bi gis nga mooy ci te alxuraan day wax ne gis nga mooy thuqbul aswad boobu te suñ borom di ko junj ci fala uqsimu bil xunnasi al jawaari kunnasi wal layli ida asas wa subhi ida tanafas ak li muy wax ida samaau fatarat wa ida al kawaakibu intasarat wa ida al bihaaru fujjirat ida samsu kuwirat wa ida al nujumu kadarat wa ida al jibaalu suyirat nga xam yooyu yëpp fintool nii buñ demee ba suñ borom nambu leen fay jëlee foofu la leen di jaarle nga xamante ni jant bi day dem ba ci yàgg mu mel ni benn ruy daal di def noonu mel na laxasu ruy noonu rek dugg ci biir maanaam thuqbul aswad boobu noonu yeneen maanaam biddiw yeeg yi ciy des yëpp ak géej yeeg yëpp fa la ñuy jaaree suñ borom feyal jeexal lépp foofu mooy li muy wax ida samsu kuwirat nga xam day mel ne lu kii noonu laawas noonu rek mel ne lu ruy rek dugg ci biir thuqbul aswad ida samsu kuwirat wa ida nujumu kadarat wa ida al jibaalu suyirat ida samaun fatarat wa ida al kawaakibu intasarat wa ida al bihaaru fujjirat yooyu yëpp suñ borom muy ñu foofu noonu thuqbul aswad boobu noonu moo tax
boo gisee yenn ci tubaab yi ñuy weddi rañaan gi suñu borom rañaane woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yéegoon ci maanaam indi woon Seydina Jibril mu yéegoon ci fasu buraax maanaam boo gisee li tax yenn nit yi kii yi yenn nit yi tubaab yi ñuy weddi rañaan gi dañuy sukkandikoo ci seen xel te yàlla dafa weesu xel ndax boo xoolee suñu borom bi mu créé adduna ba léegi ñu di ko nattale ci 13 milliards 700 millions ci ay at am na biddiw yoo xamante ni ba leen suñu borom bindee ca boobu ba léegi seenu leer ma ngay daw di ñëw ci adduna te boobu ba léegi egseeguñ ak leer ni mu gaawee te leer seconde bu ne mu ngi daw 300 junni kilomètres par seconde te yàlla ba mu bindee suuf ba léegi ñu di ko nattale di ko jàpp rek ci maanaam fukki milliards yu teg ñett ak juróom-ñaar téeméeri millions ci ay at am na ci biddiw yoo xam seen leer boobu ba léegi ñu ngi daw jëm si ci àdduna te ba léegi egseeguñ moo tax yenn ci maam scientifique yeeg philosophie ñooy ñi di wejji al isra wal mi'raj ñoom foofu la ñu sukkandiku ndax dañuy gis ne diir bu toll noonu dama yàggee ba léegi biddiw yooyu seen leer di daw di ñëw ci àdduna ba léegi egseeguñ ba léegi ba suñu borom bindee àdduna ba léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom daal di dem rañaan ci benn guddi mu def ci isra ak mi'raj dikkaat moo tax ñu bari doon ko weddi fi mu toll nii mais ñoom dañoo sukkandiku ci seen xel te yàlla dafa weesu xel kon suñ borom ku doy waar la te it ku yéeme la waaw moo tax lim bind dafay wootee toujours ne nañuy seetantal nañuy xool ci lim bind waaw suñ borom planète bii mu bind toujours mu ngi yokk waaw yemul benn place rek wa samaa banaynaha bi aydi wa innaa la muusi'uun loolu nag suñ borom bind lépp li muy yéeme nga xamante ni suñ borom da ko wax ni ko suñ borom bindee nga xamante ni doomu aadama suñ borom ak li ko suñ borom defal ci lépp ci xelam mu mën a jëfandikoo yooyu yëpp suñ borom bind lim ko may li muy rëy lim ko xañ ko ëpp waaw lim ko xañ moo ko ëpp fuuf waaw gis nga yàlla def ci adduna bi nga xamante ni ni mu ko tàggatalee li nga xam mooy jant bi tàggatalal ko maanaam weer wi ah wa saxxara lakumu layla wan nahaar wa saxxara lakumu samsa wal xamra daa'ibayni ak li mu wax ne wa ja'alna layla libaasan wa ja'alna nahaara ma'aasan suñ borom tàggatal ñu li nga xam mooy bëccëg gi guddi gi defal ñu bëccëg gi maanaam ñu ci man di dem di yëngatu di sàkk luñ am bu guddi jotee coono bi dugg ñu tëdd nelaw yàlla fa xas coono ba mu dem guddi gi suñ borom def ko kay yére yoo xam day mel dañ koy sol guddi gi lu ne di ci xew kuy def lu baax ci guddi nga def ko kuy def safaan nga def ko loolu lépp suñ borom bu muri woon mbalaanum guddi gi musiba am loolu lépp teewul suñ borom xam na ko te bu ko sooboon saa bu ñu xëyee suba ku ne loo def ci guddi gi mu feeñal ko waaye suñ borom suturaal ñëpp teewul sàkk na ay malaayka yoo xamante ni teewul lépp loo def ci ab safaan moom dana ko bind wala loo def ci ab lu baax dinañ ko bind waaye bu sooboon suñ borom lépp lu waay def ci guddi muy lu baax muy lu bon saa bu ñu xëyee suñ borom feeñal ko ni bëccëg gi feeñee bu ko neex mu feeñal ko noonu mais def ko ndax moo ne leen wa ja'alnaa layla libaasan damaa def guddi muy mel ni yére mu leen di suturaal wa ja'alnaa nahaara ma'aasan yaa ngi dégg kon yii yëpp ay mbindeef yàlla lu yàlla bind def ko ñu war cee xalaat moo tax suñ borom bi mu defee lii lépp ba pare dane haada xalqullaahi nag fa aruni maada xalaqa alladina min dunihi bali zalimuna fi dalali mubin lii lépp maa ko bind maa ko def léegi wan leen ma yéen lu ngeen bind ak yéen ak yi ngeen may booleel muy ay yàlla yu ngeen di wax ne ñoom di ma bokkaale ñoom man maa bind lii léegi wan leen ma ñoom luñ bind te boobu ba léegi kenn waneegu fi dara lu fi waay bind lépp suñ borom moo ko def kon yàlla lim bind yaatu na lim bind rëy na kon lu mat a seetante la tey lu mat di xalaat la lu mat di jàngat daa daal mbir yoo xamante ni boo ci fikru da lay gën a mën a yokk li nga xam mooy taqwallaahi di la gën a mën a yokk li nga xam mooy mahabba ci suñ borom ngay gën a xam ne yàlla doonul lu ñuy wax nii rek mais lu am la ndax tubaab yii ngay gis nii ñoo la dañuy dof mais ñoo la gën a xam ne maanaam hunaaka xaaliqun ku bind maam yàlla nekk na fi maam am na ku bind mbir yi
mbir yi dajewul noonu am moo tax philosophie yu njëkk yee ñoom gëmoon nañ ne mbir yi am na ku ko bind mais dajewul noonu rek philosophie yu mujj yi rek ngay gis ñoom ñuy weddi yàlla fi mu toll nii mais ñu njëkk ñi gëmoon nañ ne maanaam am na ku bind mbir yi waaye kan la foofu lañ maanaam wutee moo tax suñu bon wala in sa'altum man xalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah bu ngeen leen laajoon ku bind asamaan ak suuf dañ naan la yàlla ndax xam na ni yàlla rek ko man moo tax maanaam tubaab bi dof rek lañ fi nekkee mais xam nañ ne moom mbir yi moom jékku-jékku rek am noonu moo tax mbir yooyu dañ ci war di xalaat ñu xam ne yàlla moom ku am la te it ku dëggu la te amam gi lu nekk la kon mu ngi noonu yooyu ay mbir la yoo xamante ni dañ cee bëggoon na indi ay seetantal ak ay jàngat mu gën ñoo jàppale gën ñoo dimbali ci sunu dox waaye mu ngi noonu kon daanaka ba léegi rek ñu ngi ci tomb bu njëkk bi te muy tomb fikru xalaat ci li suñu borom subhaanahu wa taala bind te muy mbir yoo xamante ni mënee su ko jàngal ba jeexal ko di ci xalaat am na solo lool waaw subhaanahu wa taala kon yàlla nañu dolli yërëm loolu ñuy defal yërmandeem ak njéggalam ak ngërëmam du sax dàkk ba ilaa yawmi diin ngërëmam li ñu sàkku ci moom mu defal ñu ko ci baatin ak ci saahir ci barke ko sell ki waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.